gannaaw bu ñu leen safoo ziar leen yéen ñuy topp site mag bii di Rewmi Média day ñëwaat ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. tey àllarba fukk fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier atum 2024 ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo gën a fës ci xibaar yi. dañ koy door rek li nga xamante ne si moo di xalifa général des mourides ak foofee ca Touba ak mbirum Baye Fall yi nga xamante ne si déclaré nañ ko maanaam fenn yi nga xamante ne ñoo posoon ngir amaatoon yi réglage yoo xam ne ñu ngi doon réglé mu mel ne kat jënd nañ ñeenti oto ak 4x4 yoo xamante ne si dañ ko jàppale ñi nga xamante ne si ñoo di Baye Fall yi ngir ñu wéyalaat nga xamante moo di seen liggéey boobee fii ci Touba Mbacké li nga xamante ne si nag moo di soññe bi mooy mbir mi moom kenn du ko teg ci suuf ndax dañoo bëgg Touba ne kocc ne ko rek moo tax ñu defaat li nga xamante ne si moo di liggéey boobee waaye nag tere nga xamante ne si dindi woon na ko ci fan yi moom delluwaatuñ ko ca waaye li nga xamante ne si moo ca am ba léegi mooy tere si Abdoulaye Mbacké yooyu nga xamante ne si tere woon na ko foofee ca Touba moom nag Baye Fall yi nga xamante ne si ñoom la seen biir defaraat joxaat ndigal li ñoom it yeesalaat digal loolu mu mel ne nag day rëy seen doon ndodd yi ñoom nga xamante ñoo di Baye Fall yi waaye ginnaaw loolu tamit ki nga xamante ne si moo ñu jox xibaar boobu di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir porte-parole di xalif général des mourides ginnaaw Touba ak li nga xamante ne si ñoo di mbiru Baye Fall yooyu day ñëwaat fi nga xamante ne si moo di Ndakaaru waaye foofee ca conseil constitutionnel mu mel ne recours yaag fa saf sàpp tega fa ci ñi nga xamante ni moo di juróom-ñaari saase fa nekk démb nag mu mel ne ki nga xam ne moo di Amadou Ba yëkkati na benn recours di bindaat recours jëmale ko ci nga xam ne moo di candidature Bassirou Diomaye Faye ndax nee na moom wartu mën a jàll ci parrainage yi ak ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye ñoom ñu ñaan waruñu mën a jàll ci nga xam ne moo di parrainage yi waaye tamit keneen ko bindaat recours di Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne si doon wax ci nga xam ne moo di Karim Wade double nationalité bi nga xamante ne wax nañ ne moo ko am da ko am moom may nag ñeena bind recours ba jox leen ba par sax wax leen li nga xamante ne si moo di numéro candidature bu Karim Wade foofee ca France bu Karim Wade mi ngi woon ca liste électorale bu France moom mi nga xamante ne si moo di Thierno Alassane Sall nag moo yëkkati kàddu yooyu jëme ko ci ñi nga xamante ne si moo di Karim Wade waaye li nga xamante ne si tamit kana bindaat nañ ko moo di Amadou Ba nee na boo sàgganut recours boobu nga xamante ne si bind na ko jëme ko foofee ca conseil constitutionnel boo sàgg Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ne si moo di Thierno Mohamed Boun Abdallah Dionne boo sàgg si recours boobu dinañ ci bokk waaye tamit loolu mooy jël jaasi di gor sa tànk ndax bu demoon deuxième tour ci élection yi amul kenn ko xam ne dina ko mën a jàppal tànk moom mi nga xam ne moo di Amadou Ba kon di ñi nga xamante ne ñu topp site mag bi di Rewmi Média bu leen fàttee partage TGMT abonné dina yokk doole pass bi waaye dina tax lépp loo xam ne am na si réew mi ak bitim réew ngeen jot ci daar bi